ma soññu tey te soññuwaat ñu sax ci jaamu farluwaat ci roy yeneen ba julliwaat salli alayhi sallimi ndax moo di gën gi àddnaan ki yàlla wàcce alxuraan mu ne ci fii kulli zaman salli alayhi sallimi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk julli di mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di del si waat ci fàttali gi ñuy fàttali wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bii di riyaadu saalihiin ñu toll ba tey ci buntub wàlluk coliin niñ war a solo ak niñ war a sàmmonteeg itam col gi ak col gi nga xam ne itam moom la lislaam gërëm tey nag ñu war a tàmbalee ci buntub melaw col gi nan la war a guddaay bi fan la war a yam moo xam mbubb la moo xam loxoy mbubb la moo xam tubéy la wala kaala yooyu yëpp lépp loo xam ne nit def na ko ci te puukare moo tax loolu dafay araam lu ci mel ne jekk goo jekk sa poos wala am goo ko am tax ngay xotti yére yu seer ba pare di ko guddal muy buubu ngir wane ne am nga ko man nga ko puukare googu mooy tax dafay araam bu fekkente danga koo def itam waaye daray puukare lalu ko itam bu boobaa dañ koo sib kon li gën mooy tënku ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te mooy li ñuy bëgg a jàngale te mooy lu nekk rek nga xam fan la war a yam nga yamale ko foofa bañ caa guddal jële nañ ci asma binti yazid al ansariya radiyallahu taala anhu mu ne loxoy mbubbi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de daawul gudd bay buubu maanaam fi mu daan yam mooy ci tikku jara bi boo xoolee am na lu mel ne ab yax bu fa nekk maa fi ñu takk montre boo xoolee am na lu mel ne ab yax bu nekk foofu yax bu génn nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay loxoy mbubbam foofu la daan yem waaye daawul weesu foofu kon foofu doy na sëkk ci ay loxoy mbubb jërul muy buubu te it mooy tax itam nga mën a sàmmanteeg itam ak set lu ci mel ne di laal ndox say loxoy mbubb di tooy loxoy mbubb yi bu gàttee mën ngaa mucc ci yooyu wala ngay raxasu boo ko bëggul muy tooy ba tey jël nañ ci ibnu Umar radiyallahu taala anhu mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal man jarra thawbahu xuyala lam yanzur illahu ilayhi yawma alqiyama ibnu Umar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da ngay guddal say yére moo xam mbubb la moo xam tubay la moo xam te dara taxul lu dul puukarewu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam sunu boroom dana la mere lool ba dalay jéppi du la xool kon guddal ay yére muy buubewu tëkku bi yàllaa ngi ci nañ ko moytandiku bi mu waxee loolu Abu Bakar ne ko man de dinaa faral di nemmiku léeg-léeg sama tubay ji may sol léeg-léeg dinaa sentir ne day wàcc waaye bu ma ko nemmikoo rek dama koy ajaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow bokkoo ci ñiy def loolu ngir puukare Abu Bakar dafa doonoon koo xam ne ku sew la maanaam tubay yim daan sol léeg-léeg sewaayu yaramam ak sewaayu ndiggam mooy tax léeg-léeg muy wàcc loo boo dee xool nit ñu xiiboon ñi léeg-léeg tubay yi ñuy sol mel ne da leen di ëpp ñuy wogganti moom loolu moo ko daloon nga xam ne tubay ji da ko daan sol waaye bu doxee tuuti rek mu sentir ne mi ngi tàmbalee wàcc mu ajaat ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow bokkoo ci ñi nga xam ne dañuy
bàyyi seen yére muy direeku wala seen tubay muy direeku ngir puukareewu. kon guddal yére wala guddal tubay lu mat a wattandiku la, ndax merum yàlla daf cee nekk. ba tey jële nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yanzuru llahu yawma alqiyamati ila man jarra izaarahu batara. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom ëllëg yawmal xiyaam du xool koo xam ne dafay guddal ay yéreem ngir puukaréew mooy li ñu waxoon léegi rek, jekku sa poos tax ngay xotti yére yoo xam ne danga koy rëyal ba mu rëy lool di buube, bëgg ñu ne diw moom am na di yére bi ni mu seeree mu mën cee xotti lii ñëw ci lii. nee na loolu baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñiy def loolu te puukaret rek tax ñu di ko def, nee na ñooñu ëllëg yàlla dina leen mere lool ba du leen xool, ndax loo am rek war ngay sàmmonte ak ñi nga xam ne bëgg nañ ko te amuñu ko. tey jii boo amee loo xam ne danga koo xotti mu doon yére bu seer nga xotti ci bay buubewu, tey jii mën ngaa dend ak koo xam ne bëgg na ko lool te amu ko, mën nga koo romb rek am loo def ci xolam. te loolu jullit bu nekk war na ko wattandiku. kon lenn lu nekk rek nga cay diggu doomu rek xool nañ ko santaani rek nga defee ko noona mooy la gën. ba tey jël nañ ci abi hurayra moom radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ma asfala min al kaabayni min al izaari fa fi naar. maanaam doomu aadama bi yére yi muy sol moo xam mbubb la moo xam tubay fi mu war a yam daal mooy ci dojor yi, waru koo weesu. waaye nee na lépp loo xam ne nag weesu na loola, nee na sawara moo koy lakk. kon guddal ay yére ba muy buube baaxul, yonent bi da koy tere. ba tey jële nañ ci abi zar radiyallahu taala anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi nii ñoo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala bu ëllëgee yomal xiyaam du wax ak ñoom, walxiyaas billah. yemu ca waaye du leen xool, walxiyaas billah. yemu ca waaye du leen sellal, maanaam du leen wutal benn lay. te it walahum adabun alim, maanaam suñu borom mi ngi leen di préparer mbugal mu metti. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu daf ko wax ñetti yoon. Abu Zar ne ko yow yonent bi ñooñu moom perte nañ te sooy di ñooy ñan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy al musbil, maanaam koo xam ne dafay guddal ay yéreem, kooku kenn la ci ñoom. kiy guddal ay yéreem ba muy buubeewu kooku kenn la ci ñoom. ëllëg yàlla dina ko mere, du ko xool, du wax ak moom, te it du ko wutal benn lay, te it mi ngi koy préparer am mbugal. mu ne ko ak kan, mu ne ak koo xam ne dafay defal nit ba noppi fu mu toog naan bu dul woon man diw de kon nangam. di defal nit ba noppi li nga koy defal nga di ko waxaat, moo xam ci mbooloo nga koy wax, moo xam da ngaa wéet ak kenn di ko wax, wala keneen ak keneen. maanaam ndax ka ñuy defal bu sañoon lañ koy defal day yam sa digganteeg yow mi koy defal. waaye di defal nit ba noppi nag wëlbati ko di ko jéeb taanewaat naan diw de bu dul woon man kon de nangam ak nangam di wane jariñ goo koy jariñ. nee na ñooñu tamit ñiy def loolu suñ borom dina leen mere ëllëg yomal xiyaam ba du leen xool, du wax ak ñoom, du leen wutal lay, tey dina leen waajal mbugal mu metti. kon nit ki lépp loo koy defal rek defal ko ngir jëmmi yàlla, waaye boo ko defal ba noppi wëlbatiku waat di ko waxtaane. mu ne ko ak kan, mooy ak koo xam ne dafay jaay ba noppi di fen ca njaay ma. maanaam ci misaal mu bëgg laa jaay benn mbir naan la lii de dama la koy jaay waaye daanaka li ma ko jënde woon rek laa la koy jaayee, awma ci bénéfice. loolu teguwul. bu fekkente ne fen la ñu kooku tamit bu ëllëgee yàlla dina ko mere lool. wala ngay jaay di fen ca njaay ma, bokk na ca mooy nga naan ko lii de bu la rawee moom xamal ne duutoo ko amati feneen, mel ni benn matière boobu rek moo fi am. wala lu gën a yombee nii doo ko am feneen, wala bu mel ne bii moom doo ko gisaat feneen, man rek maa koy jaay, te fekk loolu amul. loolu itam ci fen ci njaay la bokk. wala nga wax ci njaay mi qualité boo xam ne nekku ci, maanaam qualité boo xam ne di publicité njaay mi wax ci qualité yoo xam ne nekkul ci njaay mi. loolu
moom it lu mata wattandiku la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñiy def loolu bu ëllëgee yàlla du leen xool, du leen yërëm, du leen xool te du wax ak ñoom te du leen sellal itam te it mi ngi leen di waajal mbugal mu métte métti. kon ñett ñooñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñooy ñi yàlla di mere ëllëg yamal xiyaam, du wax ak ñoom, du leen xool, du leen sellal te it dina leen waajal mbugal mu métte métti. kon ñett ñooñu nañ wattandiku di ci bokk. ba tey jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu wala boog ngeen jéggal ma ibnu umar radiyallahu anhuma mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ki nga xam ne dafay guddal tubayam wala mbubbam wala kaalaam sax, kaala am na nu mu war a yem waaye guddal kaala itam ba muy buuba itam loolu dafa ëpp. nee na ñiy def loolu te dara taxul lu dul puukarewu rek, nee na ñooñu daal sun borom subhanahu wa taala dina leen mere te du leen xool bu ëllëgee yomal xiyaam. dina leen mere te du leen xool bu ëllëgee yomal xiyaam. kon muy kaala, muy mbubb, muy tubay, lépp lu mën a doon rek na yem, bul ko guddal ba muy buwe bay jéggi dayoo. ba tey jëlee nañ ci abi juray jaabir ibn sulaym radiyallahu taala anhu mu ne dafa am bis mu gis benn waay boo xam ne daal ku nit ñi daan doyloo xalaatam la te it lépp lu mu wax rek nit ñi dañ koy sukkandikoo. nee na bi mu ñëwee laajte ñu ne waa mu ne kii kan la, ñu ne ko kii ab yonente la, yonente bi yàlla la. nee na mu ñëw ne ko aleyka salaam ya rasulallah, wax ko ñetti yoon, ñaari yoon bokk, waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne ko aleyka salaam yonente bi tontuwu ko. bi mu ko waxaatee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul wax aleyka salaam, ne ko aleyka salaam tahiyatul mawta. aleyka salaam kenn du ko nuyoo, aleyka salaam jaahil yu njëkkee ñoo ko daan nuyoo te it maanaam nuyoo way faatu ñi la. booy nuyu koo xam ne mi ngi dund nekk ak yow danga naan ko assalaamu alayka bu dee kenn la, waaye nag bu dee ci ngirum imaam Malik ñoom dañoo bëgg ngay wax assalaamu alaykum, ndax ñoom dañuy sàmmonte ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ak yow ci say mbagg. moo tax booy nuyoo ci ngirum imaam Malik ñoom duñ bëgg nga wax assalaamu alayka rek, donte kenn ngay nuyu duñ bëgg nga wax assalaamu alayka, waaye dañuy bëgg nga wax assalaamu alaykum sàmmonteeg mbooloo mi te mooy ñaari malaaka yi nekkal. nee na mu ne ko ndax yow yonente bi yàlla nga, mu ne ko waaw man de yonente bi yàlla laa, yàlla mi nga xam ne bu la lor jotee boo ko ñaanee mu teggil la ko, bu la atum bekkoor dikkalee boo ko ñaanee mu defal la naataange, boo nekkee ci barab boo xam ne suuf soo xam ne dafa wéet amoo fa kenn ku la dimbali, nga yoroon giléem wala lu mën a doon def ca say bagage mu dem bàyyi la, boo ko ñaanee mën na la ko delloosil. xadis mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettiloon na ko, mooy waajoo ji nga xam ne dafa demoon ba ci ab àll wàcc ci àll bi fekk yoroon na giléem goo xam ne ay bagage am moo ca nekkoon ak yóbbalam, wàcc doon faj aajoom, giléem nga daw. mu ne man daal naa toog fii rek ba faatu fekk ma fi ne fii moom gis ma fi kenn ku may dimbali. bi mu tëddee noonu rek giléem nga jekki-jekki ñëwaat ba ci moom. waaja ànd ak mbégte moo xam ne tax na ba sant ga muy sant yàlla mi ngi jaawale yàlla ak boppam, daal di wax ne yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku mbégte rek moo waral mu def loolu. fekk boobu sax daf doon misaal maanaam nit ki bu defee bàkkaar ba tuub ni yàlla yi bégee mooy raw ni jëmm ji bégee ba jaawale yàlla ak boppam. mi ngo mu ne ko kon yàlla man yonente bi yàlla boobu laa nga xam ne tey jii boo demoon ci àll yor sa gileem nga daw bàyyi la, amoo kenn ku la dimbali, boo ko ñaanee mën na la ko indi laatal. waa ji ne ko damaa bëgg kon nga dénk ma. yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maa ngi lay dénk nga bañ a ŋàññi kenn, bul ŋàññi kenn mukk, fexeel ba bul ŋàññi benn doomu aadama. nee na bi ko yonente bi waxee lii daal ca la doxee nag duutul ŋàññeeti kenn, du ŋàññi moo xam gor la moo xam jaam la moo xam gëléem la moo xam gàtt la, maanaam lépp luy dund daal duutul a ŋàññeeti, duutul moolooti dara. mu ne ko ak lan, mu ne ko itam maa ngi lay dénk itam lu baax bul ci xeeb dara,
lu baax bul ci xeeb dara naa ko def. mu ne ko ak lan mu ne ko ak itam maa ngi lay dénk booy wax ak sa mbokk bul ñëkkal sa kanam. booy wax ak sa mbokk del wax ak moom ci kanam gu tàlli mu xam ne yow mii ameel nga ko jàmm, waaye di wax ak sa mbokkum jullit sa kanam ne ñëkk ba du la ñeme, loolu nanga ko wattandiku ndax nee na loolu ci mbaax la bokk. mu ne ko ak lan mu ne ko itam maa ngi lay dénk itam say tubay bul ko bàyyi muy buubi, dee ko yëkkati ba mu àgg si ci sa yeel bi, maanaam li dale ci wom bi ba ci dojor bi boo ko xaajalee rek na yem foofu, boo ko mënul itam na dem rek ba ci dojor yi mu yem foofu, maanaam yax bi nga xam ne moo nekk ci tànk bi na yem foofu waaye bu mu ko weesu. ne ko maa ngi lay wattandikuloo guddal tubay ndax loolu ci puukare la bopp te yàlla bëggul kuy puukare wu. ne ko itam maa ngi lay dénk itam bu la nit ŋàññee wala mu sikkal la ayibal la wala mu wax sikk boo xam ne dafa nekk ci yow donte xam nga sikk bu nekk ci moom na nga fexe ba bul ko tudd, yow daal bàyyi ko ak yàlla rek, ndax xamal ne loolee muy def ci boppam lay yam, musiba mooma ci moom lay yam, waaye yow bu la nit ŋàññi rek nga ne ŋàññi na ma rek naa ko ŋàññi man tamit, bul def loolu, fexeel itam ba bul def loolu. kon xadis boobu Abu Daawud nett na ko, Tirmisi mi nett na ko, waaye lu mujj li rek moo tax mu indi xadis bi te mooy ñàkk a guddal yére, maanaam sa tubay fexeel bu ko guddal, bul ko wàccee ba muy buubee. ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne dafa am benn bis ñu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu toog, am benn waay boo xam ne dafa ñëw doon julli, waaye bi muy julli nag ay yérem dafa doon buube, dafa soloon yére yuy buube. bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee mu julli ba noppi mu woo ko ne ko izhab fa tawadda, nee na mu dem jàpp daal di ñëwaat. yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ne ko delluwaatal te nga jàppaat, mu daal di delluwaat jàppaat. bi mu demee ñu ne ko yow yonent bi ñun dañoo gis ne da nga koo digal jàpp rek, noppi waxoo ko mu baamtuwaat julli gi, lu waral loolu? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom ko daf doon julli te bi muy julli ay yërëm daf doon buube, te yàlla du nangu jullik waa joo xam ne dafay buube ay yërëm dafay buube. looloo tax ma digaloon ko mu dem jàpp, léegi foofu nag lan moo tax digalaatu ko julli nag? moom dañuy wax ne bu dee julli moom ci sariha ni mu ko defee baax na, dara sikku ci. xëy na li tax mu ko doon jàppaloo xëy na muy faruk bàkkaaruk buube yére gi nga xam ne moom la yére yi doon buube, wallahu a'lam. kon su ko defee mbokk yi xam naa foofu la ñuy yemale bunt bi jeexul naa buñ ñëwaatee incha allah ci bind yi ci topp incha allah ñu àggale bunt bi. jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.